assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Urasul Irada di ànd ak ñun ci taiyatu suluk ila malikil muluk. yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu nuyoobu lislaam te moo di salaamu aleykum wa rahmatullah. tey nag ñoo ngi war a jàng wa taqwa ila il arshi sirran wa jaratan wa usnu masirin fi ulumi shariati. ba léegi ñi ngi ci lawasimu muridi safari ilal axirati. ba léegi ñi ngi ci lawasim li muridi safar ilal axira. mu ne wa taqwa ila il arshi nga teet yàlla mi borom aras sirran ci ak nëbbutu ci sa xol wa jaaratan ak feeñ wa usnu masirin ak rafetuk dox fi ulumi shariati ci xam-xamub sharia ak tasawuf dug ndof dub sañ-sañ du ak liberté totale ne lu ma neex nekk ci yàlla toppatuma dara. loolu du tasawuf, loolu ak sa ndaxala, loolu ak ngaj goo bëgg a dugal ci biir diine la. ak tasawuf du caagee nag nga dem borom bu maqaamam yonent dem bay tëkkale sa bopp ak yàlla. loolu du tasawuf, loolu kéefër gu wex tàll la goo xam ne nit mënul caawarante dara. tasawuf kay daa bokk ca lawaasim ya munta ñàkk ci koo xam ne dangaa bëgg a tukki dem ci sa boroom, nga ragal sa boroom mi boroom aras ci nëbbutu ak ci feeñ, nga rafet itamit nooy jaare ci shariatul islamiya bañ koo jalgati. maana min lawasimi li muridi safaril axirati taqwa ila il arshi fa inna azadu. bokk na ci li munta ñàkk ci li nga xam ne nit ki bu bëggee del ci boroomam dina ko yóbbuwaale ci ay bagaas mu dib yóbbalam at taqwa. lu tax ñu ne taqwa ci yóbbalab yoonu alaxira la? yàlla moo ne wa tasawwadu fa inna xayra saadi taqwa. na ngeen di yóbbulu ci tukkib alaxira te lépp li ngeen di yóbbuwaal nag taqwa moo ca gën. te at taqwa kalimatun jaamiatun li kulli xayrin li anna maanaha imtisaalul ma'murat wa ijtinaabul man'iyat. taqwa baat la boo xam ne daa boole mboolem yiw yi, ndax taqwa kat li muy tekki mooy jëfe ndigal yépp bàyyi tere yépp. loolu moo di taqwa. kon baat la bu matal diine. wa bidalika yasiru al abdu fi wiqayatin min annar wa darajatin aaliyatin ma al muttaqina bi daaril qarar. nee na su fekkente ni yow jëfe nga mboolem ndigal yi bàyyi nga mboolem tere yi, léegi nekk nga taqiyu. te taqiyu soo ko xasee doon, yàlla daf lay fegal safara. soo ko xasee doon, yàlla day yëkkati say daraja ca ajana yi kowe ya, ajana yi saxuwaay ya. wa taqiqu ana taqwa salaasu maratib. al ula tawaqi min al asabi al muqallad saibu wa zalika bitabarri min al kufri wa alayhi qawluhu taala waltamahum kalimatu taqwa fa inna al murada biha la ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. mu ne dëgg-dëgg taqwa nag dafa am ñetti martaba. martaba mu njëkk mi ci taqwa mooy day dox sa diggante ak mbugal guy sax dàkk ci yow keroog yowmal xiyaam. waaye nag yaa ngi koy amee
ci selang lu ci weddi yàlla suñ boroom subhanahu wa ta'ala bañ koo def loolu mooy tax mu indil la nga mucc ci mbugal mu sax ci safara ëllëg te itam selang lu ci weddi sa yàlla la koy maye moo di kalimatu taqwa moo tax mu ne wa alsamahum kalimatu taqwa te kalimatu taqwa jooju moo di laa ilaha illallah muhammad rasulullah te laa ilaha illallah muhammad rasulullah yi lu koy tikki mooy defe ndigal li yàlla yépp bàyyi ay tereem te defe ko ni ko muhammad defe bàyyee ni muhammad di bàyyee roy ci moom loolu bu mooy martabam taqwa mu njëkk martabam taqwa mu ñaareel mooy attajannubu an kulli ma fi ilawmun attazagaira inda al qawm nee na martabam ñaareel ci taqwa nga yéeg moo di nga moytandiku lépp loo xam ne aw ŋàññi ma nga ca doon te bakkaar yi ndaw yi la ci góor yàlla yi loola lay maanaam mooy wax yàlla jabi wax ne walaw anna alal kitaabi amanu wattaqu la kafarna anhum sayyi'atihim wala adxalnahum jannatin naim kon booboole gëm ak taqwa yàlla dina la teggil say bakkaar yi ndaw di dugal la ci jannatu naim ñetteeli daraja ji nag moo di an yatanassa al abdu an kulli ma yushqilu sirruhu anil haqqi daraja ji gën a kowe nag ci taqwa mooy yow jaam bi nga fexe ba dara luy dox sa diggante xalaat sa borom dootu ànd ak loola te loola aaya ba koy tegtale mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun ku yegg ci haqiqatu taqwa lenn luy dox sa diggante ngay xalaat sa borom dootu am ñu laaj benn nit ci góor yàlla yi ne ko taqwa nu muy demee mu ne taqwa daal ni mu la ko mën a misaale mooy xolab jaamu yàlla bi egg ci sell ak set ak ñàkk bàkkaar ba buñ ko génne woon teg ko ci palaat dem teg ko ca marché ba ne kaay leen seetaan yàlla di wone la ne ca biir xol baag la muy mébét waaja du ca am kersa loolu mooy haqiqatu taqwa indal qawm ba léegi kenn ci góor yàlla yi dellu wax na ne inna xayrati dunya wal axira jumiat taata kalimatin waahida wa hiya taqwa wa in chita fanzur ila ma fi alqur'ani alkarimi min dikriha fa kam allaqa alayha min xayrin wa wa'ada alayha min sawabin wa adafa ilayha min saadatin dunyawiyatin wa karamatin uxrawiyatin laaj nañ ci góor yàlla yi kenn mu ne leen mboolem yiwu àddina ak laaxira ñi ngi ko boole ci benn baat boobu mooy taqwa mu ne bu leen soobee na ngeen dem ci alquran ngeen seeti ko su ngeen seetee alquran da ngeen gis lu bari lool bu yàlla ajee ci baatub taqwa digge ca aw yiw ak pay ak texe goog àddina ak goog laaxira mu ne wali naskur laka min qisaali a wa asaari alwaridati fi a salasa asrata qisla mu ne mënuma laa limal ngëneeli taqwa yépp nag waaye dinaa la ci limal lu tolloo fukk ak ñett ci ay xaaj yoo xam ne yàlla daf ko jagaleel ki nga xam ne dafa jëfandikoo taqwa
nee na bu njëkk ba mooy almat u wasana tagg gu ànd ak lim ay baax yàlla nee na in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min asmil umur kon foofu tagg na fi xaslatu taqwa ñaareel ba al ifs wal wiqaaya taqwa dina tax yàlla sàmm la feg la yàlla nee na wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaydahum shay'an su ngeen boole taqwa ak muñ paxem noon du leen wàññi dara mu ne ñetteel ba at ta'yid wa nasr dëgëral ak ndimbal yàlla nee na inna allaha ma alladina taqu walladina hum muhsinun yàlla nga ànd ak gaay nga xam ne ragal nañu yàlla def taqwa te boole ko rafetal ci jàppale ak ndimbal ak sukkundi mu ne ñeenteel ba nag ak juróomeel ba moo di an najaatu min as-sadaidi wa risqul halal taqwa dina tax nga mucc ci ay tartar taqwa dina la may wërsëg wu dagan yàlla nee na wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasibu koo xam ne def nga taqwa ci yàlla dina la génn ci bépp problème te dana la jox wërsëg foo ko foogewul juróom ñaareel ak juróom benneel ak juróom ñaareel ci fukki xasla yi ak ñett islaahul amal wa xufraanu zunub taqwa daf koy may yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan bu ngeen ko defee yuslih lakum a'malakum wa yaxfir lakum zunubakum dana leen jagalal seeni mbir te dana jéggal seeni bakkaar juróom ñetteel ba yàlla de taqwa day tax yàlla bëgg doomu adama yàlla nee na inna allaha yuhibbul muttaqina yàlla bëgg na way taqwaaya juróom ñeenteel ba al ikramu wal i'sas teral gu ànd ak màggal yàlla da koy defal koo xam ne dafa am taqwa loola moo la yàlla wax ne inna akramakum inda allahi atqaakum kon loola daf koy maye fukkeel ba nag ci li taqwa di jëriñ moo di yombali mbir yàlla nee na wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra koo xam ne am nga taqwa la yàlla dina def sa mbir yëpp am ak yombal fukkeel ba ak benn nag moo di mbég ci yëpp yiw wow addina ak wow laaxira taqwa da koy joxe yàlla nee na alladina amanu wa kaanu yattaquun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil axira kon bëggam addina ak alaxira taqwa daf koy joxe fukkeel ba nag ak ñaar yàlla nee na taqwa day maye najaatu minan naar yàlla nee na summa nunjil ladina taqu ñu musal ña nga xam ne ñoo ragaloon yàlla ñu tàbbal ñu ci des safara fukkeel ba ak ñaar moo di mucc ci safara fukkeel ba ak ñett nag mooy tàbbi aljana sax fa dakk aljana ji nga xam ne moom la ñuy waajal mu ñeel way ragal yàlla ndax yàlla nee na u'iddat lil muttaqin ajjana dañ koo def ngir di ko waajale way ragal yàlla ña kon fukkeel ba ak ñett mooy tàbbi ajjana sax te doo ci jóg ba mukk kon loolu boo ko xoolee di nga xam ne texeg addina ak texeg laaxira lépp yàlla nga ko def ci taqwa kon texe ñeel nag ku yàlla may taqwa la ca gën a doy waar nag mooy wax ci yàlla di wax ne wa laqad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha ña fi jiitu woon ak yéen ñi ak ñi ñëw ba yomal xiyaam leen rek lañ leen digal mooy ñu def taqwa la te yàlla suñ boroom moo gën a xam ab jaamam lu koy defar ak lu koy yàq su fekkoon te ni am na ci àddina beneen jikko boo xam ne mën naa gën a jagal jaam bi wala mu mën koo indil aw yiw wala mu man koo fekk aw ay bu dul taqwa kon yàlla dina ko wax waaye taqwa nag la yàlla wax moo tax ibnul wardi nee na wattaqillaa fa taqwa la ima jaawarat qalbu mri'in illa wasal laysa man yaqta'u turuqan batalan innama man yattaqillaa al batal mu ne naga ragal yàlla ndax ragal yàlla kat
du dëkk mukk ci xolab doomu aadama lu dul mu egg ci boroomam. nee na njàmbaar du caagee nag ngay dogi yoon ak addu kalpe ay nit, waaye ki mën a moytu ndigalal yàlla ba di ko def, moytu tere yàlla ba bàyyi ko, kooko moo di jàmbaar ja. ba tey noo ngi ci wa taqwa ila arshi sirran wa jaaratan. boo demee ci naajul xadaa il haaji sëriñ bi nettali na fa lu niroog loolu muy laysa sujaau alladi yami fawaarisahu yawma tiaani isaama alxarbu tashta'ilu lakina man qadda tarfan wansana qadaman an ilmaati fa daaka alfaarisu albatalu. kon njàmbaar du dogi mu yoon ak nanguwaani alal, waaye njàmbaar mooy sax ci li yàlla santaane bàyyi lam tere. bokk na ci gën a yéeme itam dafa am koo xam ne dafa bindoon ab leetar yónnee ko ci ku ñuy wax Saalih ibnu Abdul Qudus. ba mu bindee leetar ba nag ma ngi ca bind almawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu falayta shi'riya ba'da albaabi maddaaru. Saalih ibnu Abdul Qudus daal di koy tontu ne ko addaaru jannatu adnin in amilta bima yardal ilaha wa in xaalafta fannaaru te uma ma'alaani ma linnaasi gayrahuma fansur li nafsika ma sa anta taxtaaru aw ma sa anta muxtaaru. dafa am koo xam ne dafa bind Saalih ibnu Abdul Qudus ab leetar bind ca ne ko dee buntu la boo xam ne nit ñëpp ñoo ciy dugg, waaye aka neexoon ginnaaw bu ma rombee buntu ba ma xam ci gan kër laa jëm. Saalih ibnu Abdul Qudus ne ko addaaru jannaatu adnin amilta bima yardal ilaa te mooy taqwa wa in xaalafta fa naaru. kër ga dey moo di kërëg jannatu saxwaay bu fekkee ni def nga li gërëm li yàlla gërëm te mooy def ndigal bàyyi tere te moo di taqwa. wa in xaalafta nag fa naaru soo mooyee taqwa nag mooy nga def la muy tere bàyyi lam santaane, kon da ngay dem safara. huma ma allaani ma linnaasi xayrahuma fansur li nafsika ma sa anta muxtaaru. ñaari place yooyu daal moo am gannaaw dee, amul beneen place bu ko ñetteel bu nit ñi mën a dem. na nga seet ba xam nag yow ci ban place ngay tànn. ba léegi laaj nañ Jaafar ibnu Muhammad Sadiq an haqiqatil ubudiyati, lan mooy dëgg-dëggi jaamu yàlla. fa qaala an laa yara al abdu li nafsihi fi ma qawala allahu taala milkan wala yara li nafsihi tadbiran wa an yaj'ala ishtiqaalahu bima amara allahu bihi fa ida akrama allahu al abda bi asi salas haanat alayhi dunya wa kaana min almuttaqin li qawlihi taala tilka daaru al-axira naj'aluha lilladina la yuriduna uluwan fi l-ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. ba léegi noo ngi ci wa taqwa ila il arshi. laaj nañu ku ñuy wax Jaafar ibnu Muhammad Sadiq setu yonent la sallallahu alayhi wa sallam ne ko dëgg-dëggi jaamu yàlla nu ko jaam bi amee. mu ne jamono joo xamee ne jaam bi gisalul boppam dara ci li ko yàlla jox lu mu moom, gisuti tamit ci boppam lenn lu muy suppaxndil boppam, léegi du def lenn ci soxlaam lu dul li yàlla santaane rek ca lay nekk, la muy tere moom rek lay bàyyi. yooyu jikko de bu ko yàlla joxee ab jaam dana yomb ci moom lool, te it dana mën a dëddu àddina lool, te dana bokk ci muttaqina yi. daal di ne xanaa xoolu leen waxu yàlla jam ne tilka daarul axira naj'aluha lillazina la yuriduna ulwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lil muttaqin. àddina ngoog, waaye laaxira moom ña ko mën a am mooy ñi nga xam ne duñu bëgg nekk di yëkkatiku ci ko suuf wala ñuy yàq, te mujj gi mooy muttaqina yi ñoo ko moom. kon
maanaam adamu iradatil ulwi fil ardi wal fasadi loolu mooy taqwa noonu nag alxuraan tekkee kon wa yalzamu an la tansura fi ibadatika ila ghina'u anha fa innahu ta'ala law nasara ila dhalika lam yutliha minka bal nasara ila hajatika ilayha wa kamalika bi'a fansur ila ma nasara laka wa illa afsadta an-nizam wa awjabta al-malam. yow jaam bi bul xool ci sa jaamu yàlla gi defe ne lay jëriñ yàlla dara. yàlla ci boppam du xool ci sa jaamu yàlla gi dara lu ko ci jëriñ waaye day xool aajo ji ngay am ci jaamu yàlla gi ëllëg ak mat gi nga xam ne ak jaamu yàlla dina la ko matal. kon na nga xool fi nga war a xool sa boroom te xool fi nga war a xool sa bopp lu ko mooy nga yàq organisé bi. ñu laaj benn nit yàlla mu wax ne man axrajahu llahu min sulil maasiyati ila issi taqwa aghnaahu bila maal wa aasahu bila ashira wa anasahu bila anis wa man radiya min allahi bil yasiri min arrizqi radiya llahu minhu bil yasiri min al amal wa man saida fi dunya asbata lahu al hikmatu fi qalbihi wa antaqa biha lisanuhu wa basaruhu bi uyubi dunya wa basarahu bi uyubi dunya wa akhrajahu min saliman ila dari salam. dañoo laaj benn nit yàlla mu wax ne képp koo xam ne kii yàlla génne na ci xolam torox tey mooy ko dugal ca tedd ngay topp ko kooka de am na alal donte yorul dara, tedd na donte amul ay bokk, wéttaliku na donte moom dong la. koo xam ne nangu nga li la yàlla jox ci wërsëg wu niiw mu doy la, kon itam loo jox yàlla ci jaamu dina ko nangu. waaye loolu yàlla jox ci wërsëg nga xeeb ko te lim la sant defoo ko, loolu du yoon. ku dëddu àddina nag yàlla dina la jox ikma boo xam ne ci sa xol lay ne nga mën koo waxee ci saw làmmeñ. ku dëddu àddina yàlla da lay won sikki àddina ba nga mën koo bàyyi. ku dëddu àddina yàlla dina la génne ci àddina nga doon ku mucc daal di dem ca kër ak mucc. wa taqwa ila il arshi sirran wa jaaratan ba tey ca lañ nekk. am ci góor yàlla yi kenn ko wax ne wala aysha illa ma rijalin qulubuhum ta'innu ila taqwa wa tarda'u lidikri. nee na dund kenn mënu koo def xanaa ci ñu ànd ak gaa yoo xam ne seeni xol ci ragal yàlla la ñuy jublu te itam seenam nooflaay mooy tudd yàlla. ñooñu rek de ñooñi nga xam ne mënees naa ànd ak ñoom. léegi nag benn jaamukatu yàlla bu mag dafa dikkal Seydina Ali ibnu Abi Talib laaj ko lu gudd la nag ca Naajul Balaaxa, waaye fii xëy na du guddee noona waaye danañ ci wax lu doy dégg. ba jaamukatu yàlla ba dikkee ci imam Ali laaj ko jaamukatu yàlla ba ñi ngi ko naan Hammaam mu ñëw ci Sidna Ali ne ko siflil muttaqina attaka anni anzuru ilayhim. Sidna Aliyu won ma muttaqina yi ci melal ba mo mel ni maa ngi leen di gis. Sidna Aliyu ne ko humu alladina mantaxu umu sawaab wa malbasu umul ixtisaad
wa mashyuhum tawaadu gaddu absaarahum amma aramallahu alayhim wa waqafu asmaa'ahum ala al-ilmi an-naafi'i lahum nasalat anfusahum fi al-balaa'i kallati nasalat fi ar-raqaa lawla al-ajal alladhi kataba Allahu lahum lam tastaqir arwaa'uhum fi ajsaadihim tarfata aynin shawqan ila rabbihim asuma al-qaaliqu fi anfusihim fasakhura ma duunahu fi a'yunihim qulubuhum mahsuuna wa shururuhum ma'muuna wa ajsaaduhum na'ifa wa haajatuhum khafifa wa anfusuhum afifa sabaru ayaaman qasira aqabat umra'atan tawila tijaratan rabiha. alhamma rabbuhum bihim iradatuhum ad-dunya fa aradat ad-dunya falam yuriduha wa asirat fafadu anfusahum min amma al-laylu fasafuna aqdamahum yurattiluna li asha'il qur'ana tartila wa isa marru bi ayatin fiha tashwiqun rakanu ilayha tama'an wa tatalla'at nufusuhum ilayha tashawuqan wa isa marru bi ayatin fiha takhwifun saghu ilayha bi masami'ihim qulubihim wa dhannu anna safira jahannama wa sha'iqa fi usuli asanihim fa jasuna ala rukabihim yatlubuna min allahi fakkaka riqabihim. Hammaam dafa laaj Sidina Aliou ne ko dama bëgg nga melal ma ñi ragal yàlla ba mel ni maa ngi leen di gis. Sidina Aliou ne ko moo ñi nga xam ne lu jub lañuy wax, col gu yem lañuy sol, lu ñu janjaariwu, bu ñuy dox dañuy toroxlu, dañuy damm seen ab gis walif loo xam ne yàlla daf ko araamal, seeni nopp duñ ca déglu lu may xam-xam bu am njariñ. nee na boo leen gisee ci jamonoy mbég da nga yaakaar ne ñii ci jamonoy njàqare la ñu nekk. su dogon ko nag digi bi nga xam ne moom la yàlla bind ci ñoom, kon seen ruu yi sax du tax ci seen jëmm yi lu toll ni tarfatal ay ni dañuy dem seen yoon ngir bëgg a dem ci seen boroom. yàlla mi bind mi ndi fi moom màgg fi ñoom, lu dul moom daa di tuut fi ñoom. seeni xol day jàq fu ñu tollu, seenu ay ñëpp ci mucc duñ amaluñ kenn problème. seenu yaram day yooy ngir jaamu yàlla guddi. seeni aajo du bari te itam seeni bakkan dañ koy sàmm. dañoo muñ bisi àddina yu gàtt yi ngir mu mën leen a indil nooflaay bu gudd keroog alaxira doon njaay moo xam ne mi perte du ca am. seen yitte mooy seen himamu rabbuhum, seen yitte mooy seen boroom. aradat dunya falam yuridu baleen àddina ne dañ koo daw. waasirat fa fadu anfusahum min baleen àddina jàppee njaam dañoo jot seen bopp ci moom. amal laylu fa saafoona aqdaamahum yurattiluuna ajsaa alqur'ani tartila. bu guddee ñoo nga taxaw di jullil seen borom di jàng alquran, di jàng jukki ya ak robo ya di ko tartil. fa izaa marru bi ayatin fiha tashwiqun rakanu ilayha tama'an. bu ñu rombee laaya boo xam ne yàlla nga cay bégloo nit ñi ak di leen ca dig ay tuyaa ba ñu daal di cay wékk seen bopp. wa tatalla'at nufusuhum ilayha tashawuqan, seen bakkane ca lay jëm. wa izaa marru bi ayatin fiha takhwifun nag nee na saxu ilayha bi masaami qulubihim wa zannu anna safiru jahannama wa sa'iqa fi usuli asanihim. fu ñu eggee ci aaya buy wax mbirum safara dañ cay déglu ak seen nopp yi ba mel ni wiirum jahannama ngi seen weti nopp yi. jaasuuna ala rukabihim yatlubuna min allahi fakaka riqabihim. guddi ñoo ngi sukk seeni oom di sàkku ci seen borom nu ñu xetali seen bopp.
fa aman naaru fa ulama abrarun atqiya qad bara xawf bariyal xida yansuru ilayhim nasir fa yaxsibu marda wa ma bil qawmi min marad la yarduuna min amalihim bil qalil wala yastaksiruna al kasira fa li anfusihim muttaimun wa min amalihim musfiqun. nee na nit lañu yoo xam ne su bëccëgee nit ñu lewet la ñuy doon, su bëccëgee nit ñu am xam-xam la ñuy doon, su bëccëgee nit ñu baax la ñuy doon, su bëccëgee nit ñu ragal yàlla la ñuy doon. ragal yàlla ga nag moo jeexal seeni xel moo jeexal seeni yaram ba boo leen gisee da ngaa yaakaar ne dañoo feebar te dërëm dalu leen. liberté wóor moo di ragal yàlla moo leen melloo noona. seen jaamu yàlla gi lum bari bari dañ koy xeeb, waaye seen ak mooy yàlla moom dañ ci gar seen bakkan duñ fa sax jaar. fu ñu toll dañuy tuumaal seen bopp ak seeni jëf di xalaat nañu di defaguñu dara loo xam ne buñ demee àllaaxira fekk ko fa. mu ne nit lañu doon yoo xam ne isa sukkiya ahaduhum xaafa mimma yuqaalu lahu fa yaqulu ana alamu bi nafsi min xayri wa rabbi alamu bi nafsi minni allahumma la tuaxisni bima yaquluun waj'alni afdala mimma yasunnuun waxfir li ma la ya'lamuun. nee na ay nit la ñuy doon yoo xam ne boo leen taggee ci ak mbaax dañuy wax ne man maa gën a xam saa bopp ci kudul man te yàlla ma gën a xam saa bopp. yow saa borom lii ñuy wax ci man di ma jay bu ma ko jàppe de na nga ma defal ngëneel lu gën li ñuy foog te jéggal ma li ñu réere ci sama bopp. Sidna Ali continue ak amaam ci di ko jàngal nit yàlla yu ragal yàlla yi naka la ñuy mel. mu ne ko fa min alamati aadihim annaka tara lahu quwwatan fi diin wa husnan fi liin wa imanan fi yaqin wa irsan fi ilm wa amalan fi hilm wa qasdan fi qinan wa khushu'an fi ibada wa tajammulan fi faqa wa sabran fi shidda wa talaban fi halalin wa nashatan fi udan wa ta'arrujan an tama ya'malu al-a'malu salihati wa ala wajal yumsi wa amma shukr. si naa lu ne ko seeni mandarga soo leen gisee dañuy am kàttan lool ci diine ak jaamu yàlla, waaye dañuy nekk nit ñu nooy, nit ñu toroxlu, dañuy am iman bu ànd ak yaqiin, dañuy xër ci wutu xam-xam ak jëfe ko, jëf de it dañ cee boole ak lewet. nee na itam alal wërsëg luñ ca am doy na leen. nee na itam dañuy toroxlu ci seen ak jaamu yàlla, te it bu ñu ñàkkee kenn du ko xam, te bu tartar amee ñu muñ, te itam dañuy góorgóorlu ci sàkkalu dagan, te itam dañuy sawar ci ak njub, te it dañuy moytu ak ndëng ak foqale. kenn ku nekk ci ñoom bu dee jëf lu baax day ragal naan ndax lii des na ko nangu wala ndax lii deesu ko nangu. ku ci xëy da ngay xëy, maanaam ku ci gont da ngay gont te sa yitte jépp mooy sant yàlla. ku ci xëy da ngay xëy te sa yitte jépp moo di ak tudd yàlla. guddi gi lañuy fanaanee moytu di góorgóorlu ci jaamu yàlla, waaye buñ xëyee nag dañuy xëyee mbég tey moytu bakkaar akuk càggante. dañuy bëgg ci liñ fanaanee jaamu yàlla ci seen borom bi subhanahu wa ta'ala, dañuy bëgg itam ci moytu gu ñu moytu ay bakkaar. ku ci sa bakkan laaj loo xam ne lu sibu la doo ko ko jox. kenn koo gis ci ñoom xurrata aynihi fi ma la yazal wa saadatuhu fi ma la yabqa. kenn ku ci nekk li dul jeex muy alaxira ci ngay dalalee, waaye itam li ngay won ginnaaw te di ko doyloo te di ca doyloo bañ koo jox sa paal mooy lay jeex, te loolu mooy àddina. kenn koo gis ci ñoom lewet gu ànd ak xam lay boole, wax ju ànd ak jëfit lay boole. kenn koo gis ci ñoom
yitteem ak mébét day gàttale la ko da koy gàttale lool. koo gis ci ñoom itam ku toroxlu ci xol lay doon, ku doylu la ci boppam, ku yombi mbir lay doon, ku xir ci diineem lay doon, te lenn rek mooy doon yitteem mooy rey bànneex ak nëbbu mer, te itam aw yiw dong ngay gis ci moom te doo ànd ak moom ba gis ci moom aw ay. bu nekkee ci xaafiliina yi dañ koy bind ci saakiriina yi, maanaam bu nekkee ñoo xam ne dañoo sàggan ñoom ci moom te ñay fàttaliku lay bokk. day jéggal ku ko tooñ, tey jox ku ko xañ, tey jokk ku ko dog, te aw ayam doo ko gis, te ku nooy wax lay doon, te doo mas a gis loo sib ci moom, te loo foo dajeg moom gis ci moom lu la neex. bu tar-tar amee day wegu, bu lu ñu sib amee day muñ, te itam bu yet jàppandal amee dafay sant yàlla. noonu la sidna Ali ibn Abi Talib toppee Hammaam, ndax ne war naa leen bu gudd la, bu ma ko nettalee benn moom dong ab leçon la. bu ngeen demee ci Naajul Balaaxa saru ibnu Abil Hadid da ngeen ko fa fekk. bu ngeen demee ci yeneen Naajul Balaaxa yi tamit da ngeen ko fa fekk. waaye bal fa mujj sidna Ali ibn Abi Talib ak waaraate ga daal mooy da koy waaraate di waar ba yàgg waa ji jekki-jekki tisooli rek dem na àllaaxira. sidna Ali di ko xool ba yàgg mu ne loolu laa la doon bañal, waar bu jotee rey boroom bu fekkee boroom moom war ga. loolu ci melaw taqiyu ci la ko sidna Ali ibn Abi Talib doon waxtaane ak ku ko ne dama bëgg nga melalal ma way ragal yàlla yi ba mel ni maa nga leen di gis. waaye ñun lu ñu jàngatee rek mooy wa taqwa ila il arshi, nga ragal boroom aras sirran ci secret wa jaaratan akuk feeñ, wa usnu masirin ak rafetug dox fi ulumi shariati ci xam-xami sharia. kon loolu li muy tekki mooy ab sufiyanke mënta dund di doxe ab sañ-sañam. ku ñu sant ak ragal yàlla doo fëgg sa dënn ne maay moom. bu yàggul rek maa ngi dégg sufiyanke buy wax billahi lasi laa ilaha illa huwa rabbus samawati wal ardi wa rabbu ma baynahuma. moom daal ngiñ loo xam ne kenn mënu ko misaal ba noppi ne yàlla ñaare sant te mooma. xam nga ne loolu kay boo ko dee xool te ngay xool tasawuf ci ni ko mag ñi di jàngalee ci téere nga xam ne gaañi ci mbooy gi lañ nekk tañax yi dem seen yoon. te it ñi ñu àndal ci ak mbooy la ñu nekk te xamuñu ko. tasawuf xam-xam la boo xam ne na xam mos moo koy tax a xam, waaye nag des na ko jàng ci téere ba noppi nga door koo jëfe. waaye képp koo xam ne da ngaa gàddu sa kurus gi rek di déglu wax yi góor yàlla yi di roy na da ngay imiter ci seeni wax di nga wax battaab bi safara. walla illati laa ilaha illa huwa bari waa na ku yaakaar ne daa egg ci yàlla ba yow mat mbooloo te moom dugg ci lislaam defagu ko te ñu ngi ko jàppee ab sëriñ. ma ne bari na koo xam ne yaakaar na ne egg na ci yàlla boroomam ba ay nit topp ko te moom duggagul ci lislaam, nekkagul ab julit. ab julit nu muy bëgg a wootee jëme ci yàlla suñ boroom di fëgg ab dëndam ne moom ci boppam moo yàllay jaam ñi. mag ña daa rëccale di ko wax de dañ leen daan ña ko rëccal ña rëccale woon wax koo de seen bopp tàggaloon ak seen baat. imam Xallaaj ma ko waxoon de nettaliwu ko. léegi nag nit ñaa ngi taxaw di ñooñu sax ñoom yàllay atte boppam ak ñoom. ndax kuy fëgg sab dënd ne yaay yàlla waru giñe billahi lasi laa ilaha illa huwa comme ni ma ko waxee woon keroog. loolu mooy wane ne waa ji day kàcc. yàlla buy giñ di giñe billahi lasi laa ilaha illa huwa. kuy fëgg sa dënd ne yaay yàlla te pour nit ñi gëm la di nga giñe keneen ka ngay giñe mooy yàlla, waaye yow doonuloo ko. nañu leen di seetantal tasawuf tey seet ñi ñuy topp te topp ci xam. mënoo nekk sufiyank bu jàngul alquran, jàngoo hadis, topp shariatul mutahara, nekkoo ci benn ngir ci ngiri islam yi.
ràññeewoo dara nga bëgg a nekk ab sufiyanke munta nekk loolu ab taalibi sax mënu koo doon ab taalibi rek laa wax mënu koo doon te jàngawu sàkkantuma nga bëgg a doon ab sëriñ yan yàlla teen lu ci jub teg lu ci sellal